bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil kawnayni sayyiduna wa maulana muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram bokki ci yàlla assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh ñuy delsiwaat ci jotaayu koor gi fas yéene waxtaane wàccuwaay wi nga xam ne julli am na ko ci diine islaam ak lu haju ci julli lu ñu ci waxtu wi may yonent alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadan wa hajjul bayt islaam su doon bâtiment dañ ko tabax mu am ñeenti juróomi koñ wala nga ne juróomi kelu wala nga ne juróomi pied bi ci njëkk mooy seede ne yàlla rekk mooy yàlla te Muhammad ab yonentam la lim ci teg mooy taxawal julli juróom kon loolu dayoon na tegtal ci wax dayoog julli ak manzila bi nga xam ne am na ko ci diine islaam maanaam wàccuwaayam wala nga ne place bi mu am wala nga ne dayo bi mu am ci islaam mu teg ci or weeru koor génnee asaka aji makka yonent mu ngi wax ci julli njëriñ lim am ci diine islaam ak sharia nim fonkee julli ak place bi nga xam ne jox na ko ci diine moo tax kenn ku nekk ci ñun war na ko fonk warut ko foye waaye war na xormaal it ay waxtoom ndax yàllaa ngi wax ci alxuraan inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquuta julli dañ ko waral ci jullit ñi muy farata boo xam ne dañ ko sàkkal ay waxtu yonent daana wax ne assalaatu imaadu diin julli mooy kennu diine maanaam pie bu mag bi nga xam ne jën woo mag wi nga xam ne moo xenu diine ji fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin mu ne ku ko taxawal wala ku ko samp taxawal nga diine ji waaye ku ko bàyyi mabb nga diine islaam kon loolu lu rëy la nee na rasul amri al islaam mbir mi nga xam ne mooy liñ gàll aw jaam wala nit ki gëm yàlla su doon jëmm bopp bi nee na mooy islaam d'ailleurs nga dugg ci islaam benn wa umudu assalaat kennu bi ko téye nag mooy julli wa zarwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah salaam suñ ko waxee mu mel ni gëlëm loolu nga xam ne moo nekk ci bopp bi funki noonu nee na su doon loolu am na ci diine mooy jihaar ci yoonu yàlla jihaar nag gàddu jaasi ci la bokk di xeex ak noonu wi wax ne kenn du fi oote islaam waaye su lépp ne tekk gàddu ay
jaasi Qur'anul Karim jaasu hadis maanaam di def daawa di woo nit ñi ci diine ji di woo nit ñi ci li yonent nekkoon di waxee nit ñi ci liy doxal seen diggante ak seen borom ak liy doxal seen diggante ak àdduna loolu yëpp ci diine la loolu jaar la julli comme ni ma la ko waxee sànq mooy li jiitu ginnaaw baatu ñaari seede yi liñ sant ak doomu aadama li ciy tegtal moom mooy farate bi nga xam ne ci ponk yi juróomi ginnaaw ñaari baatu seede yi moom lañ jox yonent te wax naa la fiñ ko ko joxee ci darsu yi passé mooy ca rañaan ga ak ca yéeg ga ba mu yéegee ba ci boromam ci la ko yàlla jox julli loolu rek mu ngi tekki ne dafa rëy dafa am solo njëriñ li dafa bari li ci nekk ci jàngale dafa bari li ci nekk ci yar dafa bari te loolu danañ ci ñëw ci kanam incha allah ci ay détails yonent daana wax ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaat nee na moom xolam balaa sedd rek muy julli moom yonent daal wax loolu am na koo xam ne xolam balaa sedd rek mu tiim boolu yàpp kii day déglu sikar kii day joxe waaye yonent moom nee na moom balaa xolam di sedd rek mu taxaw di julli bagage yi ne ci julli moo rëy mooy benn jaamu kaayu yàlla bi nga xam ne moom julli du wàcc mu kalaf mukk fekk mu ngi ànd ak xelam asaka soo xamul loo joxe wàcc na la haji makka soo xamul paas wàcc na la wala wéroo wàcc na la koor soo wérut wàcc na la wala ngay tukki xam nga ngant amma julli feebar taxut mu wàcc la ñàkk taxut mu wàcc la xiif taxut mu wàcc la taxawal julli soo ko munul taxawal weeru soo ko munul toogal soo mënta toogal weeru soo ko munul tëddee wetu ndeyjoor soo ko munul noo tëddee baax na fekk yaa ngi sa xel mii julli du la wàcc kon loolu tekki na lu bari de kon nañ fonk julli bañ ko caaxaane xaal boo ko mën a defee rek fekk yaa ngi ànd ak sa xel xamula ngant pour ñàkk koo def borom bi subhaanahu wa taala kon farataal na ci ñun julli comme ni ma la ko waxee sànq ci aaya boobu waaye ak ci yeneeni aaya wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika diinul qayma yàlla nee na digaluma leen yéen julit ñi wala digaleefuñ julit ñi ndare ñu jaamu yàlla wéetal ko ca jaamu ga loolu mooy sellal jaamu yàlla sellalal diini ji nag mu ñeel yàlla lum ca teg ñuy taxawal julli di joxe asaka nee na loolu ku bëgg a xam diina joo jub loolu mooy diina ju jub fardu ayni la kenn du ko defal kenn ku ne yaa koy defal sa bopp kon loolu yi tegtal la ci fooraay bi mu am képp koo xam ne bàyyi nga julli te tey ko wala ngir mooy yàlla rek moo la ci dugal gaa ñi ñaari wax lañ ci wax wala boog benn wax sax la ci yónent wax mooy yéefar nga al farqu bayna al mu'min wal kaafir tarku salaat li séparé entre jullit ak yéefar mooy bàyyi julli fardu ayni la
fardu kifaaya la it fardu ayni la mooy julli yi juróom kenn du ko defal kenn dina nekk fardu ayni mooy waxtu wu ñuy jullee aw niw su ko ñenn ñu defee mu wàcc ñu ca des kon foofu lay nekkee fardu kifaaya bunt boobu rek dinañ ci profitoo laay xante ci biir ndax day am ñuy wax ne kenn warta ñaanal niw ndax kenn ku nekk la nga def rek lañ lay fay kon niw jarta ñaanal ñooñu li ñuy wax xamuñ li ñuy wax jànguñ alquran jànguñ sunna dégluwuñ yonent xamuñ yonent royuñ ko ndax julleeg niw farata la te julleeg niw ana lu ci niw bi def niw bi sangut boppam handiwut boppam nañ ko jagar-jagare andi ko ci buntu jàkka ji yaa ngi dégg nit ñoo doon julli fañ ko tëral lañ ko tëral moom kabarul ñaanut kon jullee gi ban njëriñ la am ñaan giñ koy ñaanal dong moo cay njëriñ la kon ki wax ne duñ ñaanal niw xamut lu muy wax ndax julleeg niw su dee farata ñaan giñ koy ñaanal moo tax waaye su doo doon ñaan gi ñu ñaanal niw amul benn njëriñ kon ñiy wax loolu nañ jàngiwaat dëgguñ alquran xamuñ sunna royuñ yonent ndax yonent ku mosaa dee moom moo lay jullee suñ jullee woon niw te yëgut ko sax da doon kaas am na senes ndaw soo xam ne ku doon bale jàkka ji la yonent toog ay jamono ay fan ñaari fan ñetti fan gisu ko mu ne la ana diw ñu ne ko diw day faatu na diw faatu ñu ne waaw dañ la ko doon bañ wax ndax jamono ji mu faatoo digg guddi la te dafa seddoon lool ñu bañ la déranger yonent bi dem ne gaa yi sàppe leen ñu sàppe mu julleewaat ko booba suul lañ ko ba noppi kon ku daan jullee ba suñ jullee ku nit dee sax suñ ko yëgalut mu dem julleewaat ko kon kooka du wax ne duñ ñaanal niw te jullee niw yëpp ñaan la kon li ñuy wax xamuñ ko mu ngoog su dee nag julli ci yonent loola moom sunna la yonent bi daana wax ne loola ñaanal ñaan lay firi fa iza du'iya ahadukum fal yujib fa in kaana saa'iman fal yusalli kon loolu tegtal la bu lay won ne jullee googu muy salaatu ala nabi ñaan lay firi mu ne kenn ci yéen suñ ko wooyee ñam na ñëw dem lekk su dee dafa woor nag ñu woo ko ne ko kaay lekk na ñaanal kooka ko woo pour mu ñëw lekk kon loolu mu lay tegtal ne julleeg waa ji ci yonent ñaan lay firi yonent ba léegi daana wax ne al ahdu lazi baynana wa baynahum asalaat fa man taraka faqad kafara kóllëre gi dox suñ diggante moom yàlla suñ diggante ak suñ digganteeg yàlla mooy julli ku ko bàyyi rek weddi nga yàlla kon julli lu foora foor la daana wax moom yonent bi wala nee na parce que waxam day continuer awalu ma yuhaasabu alayhi al abdu yawma alqiyamati alsalaatu fa in salaat faqad aflaha wa najaha wa in fasadat faqad xaaba wa xasira dossier bi ñuy njëkk a régleel jaam bi yawmal qiyaam maanaam li ñuy njëkk a réglé su doon élève buy def examen wala candidat biy def concours li ñuy njëkk a corriger ci épreuve yi mooy julli su baaxee yow at mi nga texe nga suñ corriger julli bi baaxut
mboolem matière yi nga amoon moyenne perte nga ko te nag ku texewaat di ngay doon safara nga jëm kon julli lu réeréeréeréeréy la li yonent bokk na ci yim dënk nit ñi bi muy dee bi mu ne ci sukuraatu ndee da doon wax ne asalaatu wa ma malakat aymaanukum asalaatu wa ma malakat aymaanukum maa ngi leen di dënk julli fonk leen ko ak li seen ndeyjoor yi moom lii ndënkaane yi mujj bi yonent di génn àdduna bokk na ci julli nag ñaari xaaj la farata ak yi nga xam ne sunna la da sa coobare lay doo rek nga julli ko farata yi mooy yi nga xam ne ku ko bàyyi ngir mooy te mooy yàlla rek moo tax doo yéefar moo xam fardu ayni la julleeg niw su ko kenn defu doon rek jullit ñëpp am daan waaye su ko ñenn ñi defee baal nañ ko ñu ci des amaa fardu yi nag moom mooy julli juróom ku nekk moo koy defal boppam kan mooy julli ki majeur moom lañ ko togg te am xel ki majeur te am xel majeur nag ci islaam 18 ans su dee ci at wala boog waa ji am na sikkim wala am na kawaru poxotaan wala am na kawaru naq wala muy kuy géwénti mooy koo xam ne commencé na am man wi loolu mooy géwénti góor su melee noonu rek julli war na ko mukalaf la mboolem xeetu yi ñi jaamu yàlla it war na ko jigéen it su amee ween parce que mun na ñàkk am 18 ans am ween majeur na ci charia gis na mbaax maanaam commencé na indisposé majeur na sax na kawar ci yi ñu la wax poqataan wala naq majeur na am na sax ñu ne waa ji su demee ba xamee lu baax ak lu bon rek te yii sax amu ko majeur na kooku ma war a julli te am xel waaye dof moom kenn julli loowu ko lu mu def tiyaabu la rufi al qalamu an salaasatin la yonent bi wax xalima bii bind bàkkaar teggeef nañ ko walis ñett ñii gone ba ba muy majeur dof ba ba muy wér kii nelaw ba ba muy yeewu moo tax ne pëkk waa ji ci ay affaire waya waya amul njëriñ bàyyi ko muy nelaw saa yi yeewoo baax na ndax bi muy nelaw bindalatuñ ko bakkaar te amaana su yeewoo saaga mbaa mu jëw mbaa mu def leneen moo tax yàlla ne jaal naa nawmakum subaatan nelaw dama leen ko defal muy noppalookaay comme nag moom moo ñu defal ruxsa boobu muy ay minutes yoo xam ne dañ ko war a nopp wax yi nag di nelaw nag guddeeg bëccëg rek nag bañ a liggéey déedéet mu ngoog yi nga xam ne ay naafila la nag mooy comme yi ñuy def fii guddi ak rakka yi ngay julli bala ngay julli farata ak rakka yi ngay julli soo jullee farata ba noppi ak julli yoor yi ak naafila guddi yi ngay def yu bokkul ak ci weeru koor léeg-léeg waa ji tëdd bu guddi jóg di naafila yooyu nag oustaz daf ciy waxtaan yu neex oustaz Ali Ndaw nee na naafila yooyu mu ngi mel ni tojiti birig yi nga xam ne ñu ngi ci biir birig yi léeg-léeg maçon bi di tabax foo xam ne birig bu mot du ko soxla tojit lay soxla su fa gisul tojit dina ko toj naafilaa ngi noonu mooy léeg-léeg sa koor du baax waaye or ba ngay or altine fekk du weeru koor wala talaata mën naa jagal koor gale da nga wax ji léeg-léeg tailleur bi am ay morceau yoo xam ne mu ngi ci wetam des fois dana yegg foo xam ne morceau yooyu ñoom ñooy mottali foofa ci booru poxotaan yi wala lu war a dem ca kol ga yooyu morceau yi ñoo koy mottali mooy léeg-léeg waa ji am problème ci julli farataam waaye naafila yooyu mën naa jàng benn place soo demee ca uude ba it noonu am na morceau
der yoo xam ne nga dem ca tôlier ba, am na morceau weñ yoo xam ne nga dem ca menuisier ba, am na morceau bant yoo xamante ne ni ruq-ruqaan yooyu ñoo ko mën a fat. loolu mooy naafila, loolu mooy njëriñam. ak leneen it nag, ndax waa ji lim la sant ba noppi nga def ko, yokk ci leneen dana tax mu gën laa gërëm, mën na taxit mu yokk loxoom, rawatina nag yàlla. léegi nag wax nañ la julli palaasam ci diine ji, waaye dafa am ay charte yoo xam ne balaa waa ji julli sant nañ ko ko. suñ xamee sart yooyu danañ dëgg li yàlla wax ne inna salaata tanha anil fahshai wal munkar. julli day tax waa ji bàyyi wax ju bon ak jëf ju bon. ñu gis waajee ngi julli terewul muy saaga, waajee ngi julli terewut muy jow, waajee ngi julli terewut muy njaaloo, waajee ngi julli terewut muy jow, waajee ngi julli terewut muy naan sàngara, terewut muy fen, terewut respecté wul waajuram, terewut mu nay, terewut mu rëy, terewut mu siis, terewut mu hañaan, terewut waa lu waral loolu? te wa man asdaqu billaahi qiila, yàlla moom lu mu wax dëgg la, kon sadaqallahul azim, yàlla moom wax na dëgg. kon problème bi fan la ne? fu problème bi ne? ci yow la ne, parce que yàlla li mu wax dëgg la. kon donc ku julli ni ñu war a jullee, soo génnee rek war na def effet ci yow. waaye nag léeg-léeg nga gis waa ji feebar, comme ni ko oustaz si waxee, dem pharmacie ñu jox ko garab, mu jëfandikoo garab bi du wér. te julli moom pikiir la wala comprimé la boo xam ne li muy faj ci waa ji mooy dina dindi ci moom wax ju bon ak jëf ju bon. waa ji ngi julli wérut ba léegi mu ngi def lu bon. nañ dem ci sart yi. bokk na ci sart julli, tabbeegoo ci julli gi de, da ngay jàpp, da ngay jàpp. bala ñoo ñëw ci njàpp bi sax, jaamu yàlla bàyyi nee na dafa am ñoo xam ne iyaaka na'budu foofu la ñuy jullee, foofu la ñuy ooree, foofu la ñuy ajee makka, foofu la ñuy génne asaka, foofu la ñuy tabee, foofu la ñuy oyofee, foofu la ñuy jubee, foofu la ñuy yaroo, et cetera bu xeeti jaamu yàlla yi jeex. am ñoo xam ne beneen xaaj bi ñoom iyaaka nasta'iinu foofu la ñuy jaamoo yàlla. nañ xool ndax waa ji bi muy julli ci iyaaka na'budu la jullee wala ci iyaaka nasta'iinu. loolu mu ngi ci Faatiha. iyaaka na'budu lu muy tekki mooy yow yàlla yow dong yow la ñuy jaamu. beneen sew mu ngi foofu. yow dong doo ko wax koo jàkkaarloo, koo xam ne jàkkaarloo wu leen, yow dong. soo ne moom dong ci grammaire olof noonu la jubee, ndax iyaaka kaaf bi kaaful muqaatabatu la. grammaire nanguwul ci grammaire arab nanguwu ko nga wax ko koo jàkkaarloo wut. kon kii julli mu ngi jàkkaarloo ak yàlla. xaw ma yaa ngi koy gis moom yaa ngi koy gis moom ñàkk ko koo gis, mais xàmmee woo ko peut-être. xëy na soo ko xàmmee woon soo sëlmalee rek bàyyi fen, soo sëlmalee rek bàyyi nangam. loolu ñu ngi ciy ñëw sax yegg seeguñ ci biir julli ji, waaye bàyyi nee na daal am na koo xam ne yow yàlla yow dong la ñuy jaamu. kale iyaaka nasta'iinu yow yàlla yow la ñuy dimbandikoo pour jaamu la, maanaam ci yow la ñuy sukkandiku pour jaamu la. jaamukat yàlla yi foofu lay nekk. kii moom gis na ne am na kattan, man na, am na xaalis, man na, am na xam-xam, man na, am na xel, man na, am na wér, man na. jaamu yàlla laa bëgg a wax ci man na bu ñaareel bi. kale nag gis na ne moom manut, moom lu muy def lu ne rek ci yàlla lay sukkandiku. kooku nag mooy jaamukatu yàlla bi dëgg-dëgg.
Baay ne yow bala ngay julli il faut nga laab il faut nga laab te laab moom benn ndox a koy def wala suuf maanaam di nga jàpp wala nga tiim yow an sa ndox yow amoo ndox di ndox mi yàllaa ko moom waaw yàlla moo ne ñun ñoo wàccee ndox ci asamaan ñun ñoo dencaat ndox it ci suuf yow an sa ndox yow benn day taw rek nga am ndox wala nga fekk ndox mu yàlla jagal ba noppi nga tànk ca moo xam ndoxum déeg la moo xam dex la moo xam géej la wala nga gas suufas yàlla si génnee ndoxam mi an sa ndox benn su dee tiim an sa suuf si moom moo ko di yàlla ko moom ñaar yow bala ngay julli il faut nga jublu penku baytullaahil haram lañ wax xam nga il faut nga jublu ci kaaba gi moomoo ko baytullaahil haram lañ wax néegab yàlla bi inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallati bi bakkata néeg bi njëkk a defal nit ñi ci kaw suuf pour ñu koy jaamoo yàlla mooy ba ca Makka kon yàllaa ko fa def yow moom amoo kaaba an sa kaaba te soo jubluwul ci xibla maanaam kaaba gi sa julli baaxul bàyyi na yow an sa suuf il faut nga am foo taxaw di pour mën a julli yow an sa suuf kon waxuma la sa bopp ndax sa bopp su la yàlla kere yu doon doo fi nekk booy julli mais moom may na la sa bopp jox na la sa bopp mais yii mu dajale nii te yooyu il faut mu am il faut nga laab il faut nga am jàkka yi yàllaa ko moom innal masaajida lillaahi yow an sa jàkka te jàkka yi ci suuf lay ne yow an sa suuf kon ki ne iyyaaka nasta'iinu moom su xamoon ne moom yim yor yëpp ne mu ngi koy jullee amut ci dara su jullee du gis boppam ci julli gi bagaas yàlla la dajale pour jaamu yàlla kii yombal na mbir mi de su la bàyyee woon sa bopp rek doo mos a julli te julli du la wàcc te soo dee mu duma la su la ne woon julli rek te bala ngay julli nangam ak nangam téye suufam téye ndoxam téye kaabam foo jëm benn waaw léegi da ngay jàpp ci sart yi la bokk sart yi nga xam ne bala ngay julli da nga ko war a def muy laab te laab ndox a koy def nooy jàppee da ngay njëkk a raxas say loxo galax ndeku sorax ndeku sëlmu raxas loxo bu njëkk bi ci tikki njara yi la yemoon mooy fi ngay takk montoor ndax njara xale yi ñu bari xamuñ njara bu njëkk njara moo xewoon buum la woon buñ doon jël ay per nas ko ci nga koy takk Haalpulaar yi ba léegi ñu ngi koy def gune yi génnewaat nañ ko nag moo tax ñu waxoon raxas say loxo ba ci tikki njara yi raxas say loxo ba ci conc yi masa xaw ma sëlmu raxas loxo yi ba ci conc yi masa bopp masa nopp yi raxas tànk yi set lañ ci soxla yow yaa ngi raxas say loxo yi setab zahir bi pour loxo yi set mais xaqiqiyan yaa ngi ne man lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko maa ngi jaamu ji sama borom jamono ji bi ngay raxas say loxo su dee sa xel mi looloon ci lu ci tegu raxas sa gémmiñ sama làmmiñ bii sama gémmiñ gii pareetuma cee wax pareetuma cee dugal lu neexut yàlla loolu muy raxas ak baatin gi yaa ngi jàpp yaa ngi sorox ndeku sama noy gii ak nim seeree lépp loo xamante ne maa ngi koy noyee ci bëgg naa ko soppi muy heure boo xam ne lu ma amal njëriñ la ci sama dund te tam dagan wala lu may dund loo xamante ne nii yàlla dana ma ci gërëme lay doon yaa ngi sorox ndeku lépp looy dugal da ngay njëkk a dugal ci sorox ndeku bi na doon lu yàlla gërëm lépp lu may génnee ci suma jëmm ji it nag lu baax lay doon nga sëlmu sama bët yii pareetuma cee xool luy lor doom aadama
xanaa luy jëriñ doomu aadama ak lu may jëriñ ci àdduna te yàlla gërëm ko ak ci àllaaxira raxas nga sa loxo yi nag ba ci conc yi fale ci tikki njare yi la yemoon da ngaa bàyyi woon ku bàyyi di nga jàpp di nga def pareetuma def nag ci suma loxo yi lu dul loo xam ne dana ma jëriñ te jëriñ doomu aadama yi ci njëriñ te mu ànd ak ngërëmal yàlla yaa ngay masa bopp ba lépp lu may xenoote rek day doo yéen woo xam ne yàllaa ma ko teg waaye loo xam ne seytaane moom ma ko bugg a gàll man mii xenab seytaane it yennee ko naa ko teg naa ko fële xenag bidaa teg naa ko fële li ma yàlla xen muy faratay julli yi muy yu dagan yi yooyu day pare naa pour enn ko yaa ngay dem ca nopp ya pareetuma déglu bon nit ñi wala jotaay boo xam ne dañ fay waxee lu bon yonent nee na soo toogeek ay nit ñuy waxtaan lu baax déglu ko te soo fa bàyyee ko pare pour jëfee ji ko yow bi ngay masaa sa nopp yi loolu yonent wax nga waroon armaal mu ne su dee nag lu bon la ñuy wax jógeel ca jotaay ba bul xaar jotaay ba di jeex te bul jaaree ci jotaay booba yàlla la mu wax ci alxuraan moom mooy soo fekkee ay nit ñuy wax ay mboosóor rombal marra kiram mooy xam ne leen fas rek salaamaaleykum rek jàll fa ilaa soo fa toogee yaa ngi ñoom a yem kon sa noppi bi nga koy koro dem nga ca tànk ya raxas nga ko mooy sa tànk yi jéego booti joxati rek lu yàlla gërëm lay do damay liggéey lu ma suturlool suma njaboot ma dundule ci wala boog dama ciy jaamu yàlla waa ji su doon mu ngi jàpp te yii mu armaal ko su duggee ci julli gi su kabaree su fa bàyyee ko inna salaata tanha anil fahshaay wal munkar ñëw ci moom su boobaa su kabaree su sëlmalee rek am lu jeexital ci yaram gi ndax comme tàmbali na yàlla dina ko dimbale ca biir julli ga ndax lim gëm bi muy ñëw iyyaka nasta'inu la gëmoon xam ne ni ci yàlla lay dimbale ko comme nag fas na yéene yii doonte sax eggut ca xol ba waaye moom na def yi ci boppam rek suy soobu ci julli gi rek yàlla am lu mu jeexital ci moom su lépp mënta am it benn nopp moom mën naa jël yeneen cër yi mu xaaree ko timis ya ca des mu xaaree ko géeye ya ca des mu xaaree ko suba ya ca des mu xaaree ko tusbaar ya ca des mu xaaree ko nu mu tuddati altine ak talaata yàlla mu xaaree ko avril noonu at yi ñëw su yàggee rek ndax li yàlla wax mooy wasjud waqtarib jullil rek di gën a jege yàlla comme nopp bi moom déglootul lu dëwut yàlla nga góorgóorlu suba andi lameñ bi góorgóorlu suba andi beneen cër góorgóorlu suba andi beneen cër mooy yaa ngi sujjóot di gën a jege rek yàlla dëwul distance buñ koy jegee maanaam dafa nekk fale Makka nga bàyyi ko njaafat di ko wëri déedéet laysal qurbul makaan lañ wax du jegeeg béréb déedéet jege ci ay jëf la yaa ngay wird yaa ngay def yu baax ya yaa ngay wax yu baax ya noonu la ñuy jegee yàlla moo tax waaja ne ba utta bi qurbin waxta tamta bi zuhratin dangaay jege yow yàlla ba mujj sori jege ni mu la jegee moo ëpp waxta tamta bi suuratin ngaa feeñam gu ëpp googu moo la nëbb ndax nee naa la sànq bi nga ne allahu akbar yonentu ne bi ngay sujoot ci diggante ñaari loxo yi nga sujoot te yow lii nga gis moket nga gis te yonentu li mu wax dëgg la te yàlla it li mu wax dëgg la kon yow yaa feebar yow yaa am problème feebar boobu la julli di faj inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli googu nag mooy jeexital ci yow dem ba xirtal la waa ji xelam mi ne ci yàlla mu ne naa wëri yàlla yàlla nag soo koy wër ngir rey bakkan bee tax su dee rek nga yegg ci moom léegi nag say arme nga yor julli yet la
koor jaasi la, aji makka semmiñ la, asaka fetel la, ba xeetu jaamu yàlla yi jeex. boo ci lamb nag te bakkan bi mënoo ci moom dara da ngay lamb ba ca des rek. moo tax bi yàlla waxee julli ak bagage yu bëri yooyu ci nekk bi mu ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullaahi la ca teg tudd yàlla nag akbaru moo gën a rëy ci terewaay yi yu bon bon ci wax ak jëf mooy sikkar. ñii nag ñu ngi naan yaa Latiif, ñalee ngay sikkar salaatul faatihi, ñalee ngay sikkar laa ilaaha illallaah, ñalee ngay sikkar yaa jaamiu, ñu ngay tudd tur yàlla ya ala kulli haal wala zikrullaahi akbaru ndax ala bi zikrillaahi tatma'innul quluub. yàlla nee na ci tudd yàlla fi la xol yi di amee équilibre, fi lay dalee, xol yi fi la ñuy dalee ne tekk nag dal ci yàlla. kon jullee ngoog ñu ne la il faut nga jublu ci kaaba gi, ci charte yi la bokk bala ngay dugg ci julli gi, mooy julli gi na yàlla tax. da nga jublu xibla kaaba gi ci zahir, waaye haqiqiyan julli gi def ko te yàlla rek a tax. bu ko def ngir keneen, bu ko def ngir leneen. jullil te yàlla rek a tax, ndax moom julli gi mooy ki la ko sant te mooy ki koy régler te mooy ki koy fay. kon kay waay jullee bul julli ngir ajana, yàlla la sant jullil. bul julli ngir ragal safara, su boobaa yow jaamoo yàlla safara ngay jaam wala ajana ngay julli. damay julli ngir dugg ajana déedéet, yàlla moo ne la jullil. soo jullee bu noppee nag yow soo soxlaa ajana ñaan ko yàlla, am nga ci droit. waaw moo ne fa izaa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab. soo jullee ba noppi demal ci leneen, waaye nag ñaanal sa borom. bu ko dugg safara, jullil te yàlla tax, soo paree nga musul ko mu musal la ci safara. ba nga am xaalis, soo paree liggéeyil. fa izaa qudiyati salaatu, nee na su ngeen jullee ba noppi fantasiru tasaaroo leen nag fil ardi. loolu mooy tekki ne yow bul jàpp ne man lii rek, su ma amul lii rek man duma liggéey, déedéet. fantasiru la wax, tasaaroo leen fil ardi ci suuf. wabtaqu, ngeen faggu ji nag, ngeen dóori waar xiiwalu yàlla yi. wabtaqu min fadlillaahi, ngeen faggu ji ci xiiwalu yàlla yi. waskuru laaha nag, te ngeen sant yàlla, wala boo te ngeen tudd yàlla kasiran lu baree. kon ndekete yoo jëf jooju sax day taxawee tudd yàlla. su boobaa nag suñ tasaaroo, kii maçon yi, kale muuli, kii jàngale ji, kii béyi, kii sàmmi, kii yare ay ginaar, kale nappi, kale dem ca bureau ba, kii jàngale ji, kii dem tribunal avocat la wala juge la. fantasiru fil ardi la wax. loolu li muy tekki mooy métier yëpp baax na fekk dagan na, fu ne teraanga nga fa. parce que yàlla léeg-léeg yooyu da nga ciy jàngee. waaw kon nag loolu mooy jublu bi nga war a jublu xibla, maanaam jullil te yàlla tax. nee nañ di nga muur sa awra ci charte yi la bala ngay julli. muur sa awra mooy nit ki dafa war a am suturaal sa jëmm ji. bokk na ci suturaal sa jëmm ji bi ngay ñëw ci julli gi ak rëy rëylu, mbub moomu summi ko teg fale. wantalu summi ko teg fale. kon looy muuree sa awra, mbub ak oyof, mbub ak dal, mbub ak yar, mbub ak toroxlu, mbub ak teggiin, ba mbubb yu baax yi jeex. ndax foo jëm ab jaam nga ci sa borom. kooku warul am lenn loo xamante ne nii war na ni mel lu dul toroxlu. kon loolu mooy mbubbam.
baatin bi toroxlu ci sa yàlla ci sa borom ci sa kanam borom. bërëb bi nga nekk dafa war a laab parce que doo dem ca neefere dem di fa julli. béréb bi dafa war a laab comme yow ni nga war a laabee jàpp nga ni say malaan yi waree laab mooy yooyu noonu ñu la wax danga koy def te yàlla tax oyof beeg yooyu yëpp ma la limal sànq sol mbubbam toroxlu danga war a béréb bi nga nekk dafa war a laab loolu nag ci zahir comme ni ma la ko waxee fi ngay julee na set waaye sa xol bi it nag génne ci keneen ak leneen ak feneen su boobaa di nga am laab ak bërëb waaye yéene bi ndax dafa bokk ci farata yi na nekk yàlla rek ndax li tax yàlla mu ne wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan maa moom jàkka yi jumaa yi bu leen fi jaamu ko dut man kon pour sa suufu xol pour mu laab yàlla rek na ne ci yow kon yii bokk na ci sart yi nga xamante ne nii bala ngay dugg ci julli gi dafa war a mat nga dal di door a ekkati nag sa ñaari loxo ne allahu akbar yàlla rek a màgg ekkati loxo bi mooy sànni nga àdduna ak li ci biiram sànni alaaxira ne yàlla rek moo màgg lu dewul yàlla neen la yaa ngi door a dugg ci julli gi nag kon foofu la ñuy yeewal dana ñëw ak yow ci julli gi incha allahu suba yëg-yëg ya taxaw ya jàng ya rukoo ya sujoot ya taaya ya incha allahu haqa qadrihi wa miqdaari al azim kullu amin wa antum bi xayrin aqukum fi llah Idriss Touré Al Hassani